أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه رضوان الله عليهم أجمعين. mbokki jullit yi tedd ñu ngi leen di nuyu ak fu ngeen mën di nekk ci seen bii ñu tuddee SN xamle SN TV ngeen si ànd ak seen mbokk Mouhamed Thiam ci seen jotaayu tafsir. mu mel ni tafsir suñ ko waxee ci luxa mooy leeral ak expliquer bokk ci xam-xam yi nga xam ne xam-xam yi gën a foor la muy tafsiru alquran. buñ ko waxee nag ci istilaahu shariya mooy suñ ko waxee ci istixlaa mooy leeral kàdduk yàlla ngir ñoo xam nammeelu yàlla, maanaam ngir ñoo xam yàlla lu mu bugg a wax. léegi xam boobu nag ñuy xam tafsir xam alquran lu ñuy tekki dafa am lu ñuy jural. lu ñuy jural mooy ñu mën a topp ay ndigali yàlla bàyyi ay tereem, waaye tamit danañu digal ñu mën a jàpp ci njub ak alquran, jàpp ci ay irshadam, waaye tamit mën a waaroo ci xissa yi nga xam ne moom lañu alquran di waaree ak waaraate yi nga xam ne tamit moom lañu alquran di waaroo, mën a moytu ndëkku yi tamit ay tëkku yi nga xam ne moom lañu alquran di tëkku. kon mbokk yi daal tafsir ci xamle bu gàtt mooy noonu ñu waxee ko, doonte ne am na wax yu bari borom xam-xam yi di ko xamle, waaye danañu doy la xamle bii nga xam ne ñun moom lañ wax danañ doyloo loolu. su ko defee suuratul fatiha lañu commencé. suuratul fatiha nag lu muy tekki mooy ajju wut bi ji wala ajji tàmbali ci. fatiha mooy commencé mbir. lu tax ñu tudde ko suuratul fatiha? ndax bu ñuy jàng kaamil bi mooy li nga xam ne moom la ñu njëkk a jàng muy suuratul fatiha. am na ay tur yu bari waaye suuratul fatiha moo ci gën a siiw. danañ koy tudde umul quran, di ko tudde sabxul mathani, di ko tudde umul kitaab, wante dañ koy tuddee sax salaatu. waaye daal suuratul fatiha moom moo ci gën a siiw. mu ngi bokk tamit ci saari wàcce màkka, nekk yi tamit juróom-ñaari aaya moom suuratul fatiha. su ko defee bismillahi maa ngi commencé su tudd yàlla doomu lay commencé su may wax ak su may jëf. ab jullit lépp lu muy def rek war na ko commencé ci bismillah. moo xam da ngay lekk, moo xam da ngay naan, moo xam da ngay sol yére, moo xam da ngay war, moo xam da ngay wàcc, moo xam da ngay ànd ak sa soxna, lépp rek lu ab jullit def war naa commencé ci bismillah. ab jullit war naa commencé ci loolu. am na ci yoo xam ne nag nga wax bismillah yi day nekk yu war, niki koo xam ne day rendi, kooku wax bismillah dafa nekk lu war. arrahmaan yi yàlla may yërëm bépp mbindeef ci àdduna, waaye arrahim yi moo yërëm jullit ñi ëllëg ci yowmal qiyaama. baatab rahmaan ci àdduna dafa daj kapp, moo xam jullit la, moo xam ku dugut jullit, moo xam nit la, moo xam lu dugut nit, waaye nag moo xam luñ mën a tëj bët la, moo xam dugub luñ mën a gis. ndax am na ci xéwal yoo xam ne yàlla defal na ko doomu aadama, loolu doomu aadama mënu ko tëj bët, dugub lu mën a gis. jëlal lu mel ni kontaan, xéwal la ko yàlla xéwal doomu aadama, waaye doomu aadama mënu ko tëj bët. jëlal lu mel ni jàmm, doomu aadama mën a tëj bët ak jàmm, ndax loolu sentiment la lu muy yëg rek la.
loolu jëlee lu mel ni wér doomu aadama mënu ko tëj bët même doomu aadama màgg gii nga xam ne moom lay màgg sa dugub mën a tëj bët day toog ne yëg na daal sàngam jotatul ka moom léegi numéro sàngam moo ko jot waaye nag am na ci xiiwal yoo xam ne doomu aadama mën na cee tëj bët lu mel ni xiiwal ak kër lu mel ni xiiwal ak oto lu mel ni xiiwal ak soxna lu mel ni xiiwal ak njaboot loolu yëpp doomu aadama yàlla ko xiiwal te lu mën a tëj bët di ko laal waaye yàlla baatam rahmaan boobu yóbbu xaale na loo xamante ni dugub jullit ndax booy xool ci zaahir da ngay foog ñu dugub jullit sax ñoom xiiwal ak yàlla ci ñoom la gën a fese ci ñi nga xam ne jullit lañ waaye baatam xiiwal gi dana yóbbu xaale koo xam ne dugut nit loolu mooy tolloog maa yumsikuhunna illa rahmaan yàlla ba muy wax picc yi dafa na xoolal picc yi ni ñu naawee ci ko asamaan si te kenn téyewu leen ku yërmande yàlla kon baatab rahmaan dana yóbbu xaale ci àdduna jullit ak ku dugg jullit waaye dana yóbbu xaale nit ak ku dugg nit muy xiwal gu ñuy gis ak gu ñu gis rëhim nag xiwal la boo xam ne jullit ñu dong ñoo ko moom moo tax yàlla saa bu tuddee jullit ñi baatab rëhim lam koy dendaleet mooy jullit loolu moo tolloog wa kaana bi mu'minina rahima waaw loolu moo tolloo loolu kon suñu waxee nag ne yàlla moo yërëm mbindeef yi ëllëg moo yërëm jullit ñi ëllëg sa àllaaxira doo ca déggee ne kon jullit ñi amuñu rëyim fii ci àdduna am nañ ko fi jullit ñi am nañu rëyim fii ci àdduna ndax yàlla am na foo xam ne wax na ci alquran ne yàlla huwa allati yusalli alaykum wa malaikatuhu li yuxrijakum min al-zulumaati ila nuur wa kaana bi muminina rahima te borom xam-xam ne na loolu yàlla yërëm gi nga xam ne moom lay yërëm mbindee fi ak ay malaakaam di leen génne ci lëndëm di leen yóbbu ci leer loolu ci àdduna fii la soo borom teg si ne alhamdu mboolem xaaji cant ñeent lillaahi aji saxla ñexeel yàlla ban yàlla yàlla moomu kat rabbil aalamiina mooy borom mbindee fi laam googu ci lillaahi laamu istixqaaq la yàlla mooy yelloo cant cant nag borom xam-xam dañuy wax ne ñeent la dafa am lu ñu tuddee xamdul xaadis lil xaadis mooy mbindeef mu sant mbiri moroomu mbindeefam nit kii nit la comme yow defal la tiraanga moo xam dafa la xettali moo xam daa am lum la may moo xam wax ju rafet la moo xam xalaat bu rafet la nga yëg ne kii lii mu defal la mënoon na la ko bañ a defal nga ne ko jërëjëf loolu moo tolloog man lam yashkuri naas laa yashkuri laa loolu benn xeetu cant la waaye soo toppee cant gi ci yàlla lay dellu ndax kooku defal la xiwal gi loolu mu defal la yàlla moo ko jox buy alal ji yàlla ko jox buy xel mu rafet ni yàlla ko jox buy xelaat bi yàlla ko jox buy kattan yàlla ko jox même buy xam-xam yàlla ko jox kon li nga koy santee ci yàlla la am beneen cant bu ñu tuddee hamdul xaadisi lil qadimi mooy mbindeef mu sant yàlla doomu adama toog rek yëg na yàlla defal na ko njëkk defal na ko tiraanga mu sant yàlla ne alhamdulillahi rabbil alamin nga xam ne cant la boo xam ne ci wax lay xamee loolu cant la waaye nag am na boo gën a foor bi ko gën a foor mooy yàlla jox la alal nga dem ba yëg na xiwal gi yàlla jox la ko ci mbaaxam la ko joxee waaye amut loo ko defal ba mbir toog bam jox la ko nga jël sa alal ja lu am solo jël ko joxe ko ci yoonu yàlla ngir sant yàlla moo xam danga ko yóbbu nag def ko ci yoonu yàlla moo xam ca jàkka la moo xam ca daara la moo xam mbindeef la nga jox leen ko waaye fexeel bu ko dugal foo xam ne duul fu yàlla gërëm cant googu moo pour doole cant gi amee ci wax boo mooy ñaareel cant bi mooy hamdul xaadisi lil qadim beneen cant gi mooy hamdul qadim lil xaadis mooy yàlla moo xam ne sant na mbindeefam
mooy yàlla bind ab doomu aadama kooku di góorgóorlu di liggéey ba yàlla yëg ne suma jaam bi kat mu ngi góorgóorlu mu ngi liggéey yàlla wëlbatiku canti jaam booba loolu moo toll ni amal abdu innahu awwaab kon gis nañu yàlla sant na yonent yàlla Ayub ci jaamu bu ko xam moom la ko doon jaamu bu ñeenteel bi mooy bi nga xam ne moo ñu yitteel ci aya bii ñu tiim muy hamdul qadimi lil qadim yàlla mu sant boppam yàlla sant boppam nga xam ne moo tax borom xam-xam ne alli gii ci alhamdu alli gi allu hëddiya ndax dañuy wax ne yàlla ba mu bindee mbindee fi dafa na sant pour mbindee fi sant ko mu dem ba ci kaa mu xam ne mbindee fi lottu nañ ci sant ko yàlla sant boppam ne alhamdulillahi lu tax mu ne ndax rabbil alamin moom mooy bërëm mbindee fi su ko defee ne yàlla jël xam rek itlaax ko cant rek sant boppam waaye am na feneen fu wax ne walahul hamdu fi samawati wal ard tudd barab boo xam moom lañ koy sant yàlla danañ ko sant ci lan ci asamaan ak suuf ngir liggéey gum ko liggéey kon tudd na jamono yi tamit ne huwa allahu laa ilaha illa huwa alhamdul fil ula wal axira kon tudd na jamono mooy al njëkk ak mujj kon tudd na jamono mu ne rabbil alamin baata alam nag mooy lépp lu dugul yàlla su ko defee nag doomu aadama dugg na ci jinne yi dugg nañ ci dégg nga gàncax yi dugg nañ ci aywaan yi dugg nañ ci lépp lay dugg ci aalam muy rabbil alamin yàlla nag aalam mooy borom bi nga xam ne moom moom asamaan ak la ci biir moom moom suuf ak la ci biir waaye mooy borom bi nga xamante ni moom moom li nekk ci biir asamaan ak suuf kon mooy ko moom lépp qaala firawnu ma rabbul alamin rabbu samawati wal ard wa ma baynahuma kon yàlla mooy borom aalam arrahmaani mooy wàcc mooy yërëm bépp mbindeef fii ci àdduna arrahimi mooy yërëm jullit ñi ëllëg ci àllaaxira kooku leeral nañ ko luñ ci doole rek mooy baatam rahman ak baatam rahim ay siqatu mubaalaxa lañ ñoom ñépp ñu ngi bàyyeekoo ci rahmatu fa lañ bàyyeekoo rahman ñu tëgg ko faxlaan rahim ñu tëgg ko faxeel léegi nag rahman bi nga xam ne moom ci àdduna lay dox kooku faxlaan buñ ko tëgg day wane ne xéwal àdduna dugub luy sax xéwal àdduna dugub luy sax ndax tëgg faxlaan mooy loo xam ne day wëlbatiku du tax benn barab moo tax nga dégg ñaan jawlaan ak dawraan moo tax léeg-léeg nga gis ndeysaan nit koo xam ne day kontaan parce que mu mer nga gis ko am parce que mu ñàkk nga gis ko sawar parce que mu taayal ndax xéwal àdduna moo saxul moo tax waaye tëgg ak faxeelun nag la tëgg rahim muy siqu balaqaal kooku day wane ne faxeelun kii wala ak yowmal qiyaam moom day sax kon soo borom teg si ne maaliki yawmi diini mooy aji moom bisab payante ba bisab pay ba mu yowmal qiyaam bis bi nga xam ne ci la yàlla fay jaami yàlla mooy moom bis booba bu la neexee nga ne maliki yawmi diini mooy buurab bisab pay ba da ngay gis ne soo jàngee maliki moo ëpp tiyaabo ndax boo jàngee maliki da nga xam ñeent xaraf te alquran arab bu nekk fukki tiyaabo la kon boo jàngee maliki am nga ñeent fukki tiyaabo muy 40 ci ay tiyaabo waaye boo jàngee maliki nag fanweeri tiyaabo la nga xam ndax maliki ñetti xaraf la waaye maliki nag soo xoolee ci beneen côté maliki mu ëpp maanaam maliki ndax dañuy wax ne kullu malikin malikin walaysa kullu malikin malikin bépp buur moom nga waaye buur ko moom ku nekk nga buur nga kon maliki moo ëpp doole maliki waaye maliki moo ëpp doole moo gën a yaatu maanaa maliki waaye maliki mu ëpp tiyaabo maliki su ko defee nag yàlla mu ne maliki yawmi diin soo ko tekkee maliki yawmi diin kooku mooy tolloog yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an mooy yawmal qiyaam kenn fa moom dara ko dul yàlla boo ko tekkee maliki yawmi diin mooy buura bi sa pay ba kooku mooy tolloog limalil mulku yawma lillaahi waahidul qahhaar loolu lay tolloo kon
soo borom ne maaliki yawmi diini mooy aji moom bisa pay ba amul kenn ko moom dara àdduna fii nag mën na ñëwal kii buur la kee buur la kii buur la waaye buñ ne ba yawmal qiyaam nag moom yàlla doomu mooy buur bi moo tax maaliki yawmi diini mooy aji moom bisa pay ba wala maliki yawmi diini mooy buur bisa pay ba xanaa mel ni mbokk yi sin technicien mu ngi wax na sin heure jeex na ñu taxawal ni foofu ña teg ko seen baaraam ba beneen yoon lépp lu ci jubal si borom lépp lu ci dëgg ci ñun la wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.